musrikoon itam mooy yéefari yonent bi daal di topp ndigal loolu ko borom digal daal di yéeg ca kaw Safa nag aw tund la nekk ci kaw doj la ñuy wax jabalu Abi Qubays wala Abi Qabis ci Makka doj la ñuy wax Abi Qubays Safa aw tund la nekk ci kaw yonent bi dafa dem ba ci kaw doj wooye mu yéeg ci daal di woote ci kaw waa yaa sabaha xeetu wootin la ba mu ko waxee ñu wax am kii di woote ko mu am nañu Muhammad la mu daal di wax moom yonent bi ni yaa bani fulaan yaa bani Abdul Muttalib yéen doomi Abdul Muttalib yéen waa kër Abdu Manaf daati woote ñun ñëpp ñu dajaloo si wuy si ko mu ne ndax su ma leen ni woon mbooloom fasa ngi nii di ñëw ci ginnaaw daj wii war a xare si ak yéen ndax da ngeen ko dëggal ndax da ngeen ko dëggal ñu ne ko xamuñ la aw fen mosuñu xam ci aw fen mu ngi leen maa ngi leen di xupp bëggalum yàlla mu tar yàlla ma yónni ci yéen Abu Lahab bàyyam bu ndaw la moo bàyyam bokk benn baay doomi Abdul Muttalib la ca saasa la jóg ni ko tabban laka yaa Muhammad ku naqaree dara la ci sof mu ne ko tuskare ñeel na la da ngeen woo lii képp tàng dañu woo daal di wëlbati ko moom ayab alquran bi wàcc ni tabbat yada abi lahabin wa tabba kon aaya boobu lii sababu nusool bi mooy loolu yi yàlla daal di digal ab yonentam ni ko wa anzir ashirataka al aqrabin waxfid janahaka liman ittabaaka min al mu'minin ni ko xuppal sa mbokk yi la gën a jege te woyofal sa bopp ñeel ñi la topp ci jullit yi ñu wàccal sa bopp ba tolloog na bi mu ko ne wa anzir ashirataka al aqrabin yonente bi daal di dajale ay mbokkam yi ko gën a jege ni leen nit day du war waa këram te man day waatal naa leen ci yàlla ne su ma doon war nit ñëpp di leen wax lu dul dëgg it yéen duma leen war su ma doon fen nit ñëpp it yéen duma leen fen giñ naa ci yàlla mi nga xam ni amul benn buur budul moom ni leen yàlla moo ma yónni ci yéen yàlla moo ma yónni ci yéen xaasatan yónni ma ci nit ñëpp wallahi da ngeen de nii ngeen di nelawe dees na leen dekkal nii ngeen di yeewoo ci ay nelaw dees na leen xisaab ci li ngeen di jëf dees na leen fay bu dee lu rafet des na leen ko fay bu dee lu ñaaw lu ngeen defoon nit dees na leen ko fay wallahi aljanna lay doon wala sawar nee na wax ñoom ñëpp bi mu waxee ñoom noonu ñoom ñëpp ñu tontu ko tontu lu nooy ba mu des bàyyam bu ndaw boobu ñuy wax Abu Lahab moom tontu lu ñagas la naan tontu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jànkonte gi Qurayshin doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni arab yi jëkk islam di ñëw dañu daan jaamu ay xiram ci jàkka jooju ñuy wax al masjidul haram xiram nag du dara lu weesu ay doj yu ñett mu doonoon jëmee ay nit du jariñ du lor waaye nag doonoon na buntu bu seenum koom daan génn ñoom waa Qurayshin te Qurayshin ñoo doon njiite arab yépp waaye nag seen buntu koom-koom la moom xiram yooyu ndax arab yépp nga gëmoon kaaba waaye kenn ku ne samp fa ab xiramam bu muy jaam dañu fa daan daje di indi ak jur ñi di indi ay gileem ñi di indi ay xar ñi di indi ay luñ man di ko indi di ko fa rey di ko fa bàyyi kon waa Quraysh ñi nga xam ni ñoo saytu dëkk boobu di saytu kër googu ñuy reye yooyu loolu seen njariñ la loolu dañ ko bàyyi mu dem loolu taxoon na kon dafa mel ni dañ caa am intérêt économique bu ci nekk ak njariñ lu fës ñeel waa Quraysh léegi Quraysh di aar kër googu yi nga xam ne ci la xiram yi nekk mu mel ni loolu ñu gëmoon ku ñëw dindi ko ba mu set rek dafa mel ni dangaa ñëw ngir dindi seeni njariñ ak dindi seeni kilifteef loolu moo taxoon ñu gar seen bakkan ci nit di diine jeneen keneen di woote du fi amee ak doon ci dëggale gu jóge ci yàlla moo tax teg gi ñu teg yonente bi mu war a tasaare diine ji yees jooju tegandaay bu diis la ndax dafa ñëw war a mabbu ay xiram war a mabbu bépp pas-pas bu dàqonte ak wéetal yàlla yëmut foofu waaye da leen di leeral li ñuy dund yàqu gum yàqu ak ñàkk gum ñàkk tegu ci aw yoon moo taxoon waa Quraysh gépp maase gise yonente bi ni benn waay la bopp daal dafa fekk ay aadaam fekk la ay baayam ak ay maamam daan dund fekk nos bi nga xam ni moom la ay nitam nose mu ñëw yàq ko ni du dëgg maanaam daal gis boobu lañ ko gise ku ñëw daal fekk lu ay maamam ak i baayam ñëpp gëmoon mu ñëw ni du dëgg daal xoolin woow yi lañ doon xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo waral ñu jóg nag seet defi pexe ngir jànkonte ak moom jànkonte bu dis gan ngir ñu mën a wattu seen taxawaay ci dëkk boobu yi ba dara du ko yàq am na benn bis yonente bi fekk leen ci masjidul haram mu fekk leen ñuy sujjootal xiram yi mu tere leen ko yedd leen ne leen yënde da ngeen a bàyyi seen diine maam Ibrahim waaye diine tawxiid di la daan woote jaamu xiram de daf koo bañoon lool wedde woon ko waaye seen diine maam ngeen bàyyi sujjootal bii ngeen di sujjootal xiram yi de
seen maam Ibrahima bàyyeewu leen ko woon. ñu ni ko xërëm bi xam nañ ni yàlla képp ay buur xam nañ ko. waaye xërëm yi dañ leen di jaamu ngir ñoom ñoo ñuy jege na yàlla dañ ne daal yàlla buur la moom képp xam nañ ko waaye nag dafa sori ba tax na fokk nga wut foo jaar pour àgg ci moom. xërëm yii nag lañ gëm ñi ñooy suñuy jaar-jaar yi ñu war a jaar pour àgg ci yàlla. xam ngeen ni xërëm am na juróomi xërëm yu alquran tudd ci suuratu Nuh. laa tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra. juróom ñooñi juróomi turi nit ñu baax lañ. dañoo wax ni gannaaw Nooxin ñi fi dàqoon a jaamu yàlla ñoo doonoon ñu mën a jaamu yàlla ba nit ñi topp ci seen gannaaw. ñooñu nag bañ fi jógee ñu xalaat ci seen i xel ne nañ fab seen i statue seen i portele maanaam tabax ko teg ko ci jaamukaay yi maanaam teg ko ci fi ñuy jaamu yàlla suñuy xel di dem ci ñoom ak nañuy nu daan sañe ci ak jaamu yàlla loolu dana tax ñu gën a mën a sawar ci ak jaamu. kon xërëm li ko sabab dëgg-dëgg mooy loolu ñu jël tur yi nit ñu baax lañ jël def leen ay statue teg leen ci jaamukaay yi daañu leen xool. dañoo wax ne loolu dafa wéy ak diir seytaane dugal ci seen xel ni leen seen maam yi fi sampoon xërëm yi kat bañ leen fii samp dañu leen daan jaamu doxale leen seen diggante ak yàlla di leen ñaan di leen royal ay gàtt di def xeeti jaamu yëpp jëmale ko ci xërëm yooyu kon xërëm la ko sabab dëgg ak réer la. moo tax yonente bi mu waxee jëm ci noonu ñu ne ko xam nañu yàlla ca tey bu waaye dañu leen di jaamu ngir ñu jege ñam la yàlla. loolu mooy li alquran wax ni ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa jaamuwuñu leen lu dul ngir ñu jege ñam la yàlla. yonente bi leeral na leen ni leen loolu mooy jëmmi ak bokkaale bi yàlla dul nangu yàlla nangul ko kenn yedd leen ci loolu ñu nekk ñu daal di dëppoo ñun ñëpp nag ci juyoo ak yonente bi. loolu moom la alquran nett li wa ajibu an jaahum munzirun minhum wa qaala kafiruna hada sahirun kazzab nee na ñëw nañ ci bàyyi ko ci ñoom ña ko wedd ñëpp dañu ci ab njabarkat la te ab xelkat ajaala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujaab ñu ne yàlla yëpp mu bokk def mu doon benn yàlla képp loolu di yéemu ñoom loolu dafa yéemu ci ñoom ndax dañu daal yàlla yi fi nekk nga bëgg koo dajal lépp ni benn yàlla képp am daal loolu mënta nekk ci seen xel la xam ne alquran ne nag wa idha ra'awka in yattakhidunaka illa huzuan buñ la gisee duñ la jàppee lenn lu dul ay reetaan hada alladi ba'asa allahu rasulan naan xanaa du kii la yàlla yónni in kaada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alayha daal ni tuuti mu réeral nu bañ bàyyi suñu yàlla le bu ñu amutoon ak njàmbaay bu ñu amutoon ak góorgóorlu ba mun ci kaw yàlla yooyu tuuti xaw na noo sànq ba bàyyi loolu fekk ne xamuñ ni loola du ak sànq waaye ak bind la nee na loolu bokk na lool ci li daan tiitloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam natti ko lool waaye yàlla di wàccee ay aayay alquran di ko defal nee na ko wala xad kuzibat rusulun min qablika fa sabaru ala ma kuzibu wa uziru hatta ataahum nasruna nee na ko weddi nañu ay yonente dëkk la waaye dañoo muñ ci weddi ko ñu leen doon weddi muñ ci lor jooje ñu leen doon lor di ko muñ ba yàlla ba suñu dimbal dikkal leen bañ dimbale leen sopp loolu kon aayala yu yàlla wàccee ngir dal yonente bi ci dañuy jànkonte te nit la ci gën a metti mooy ña ko daan saboté dañoo bokk ci ña fa ëpp daraja daanañ ŋàññi yonente bi sans ñu ko wax ju ñaaw ñi naan ab kaahin la njabarkat la ñii ne dafa dof ñi naan ab fenkat la naan wax ju ñaaw dina rek nit jël na ko xëpp ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yàlla ni ko fa zakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun yow daal fàttaleel rek yàlla defal na la xéewal ba doo ab njabarkat doo ab dof jàppal loolu ne la yitaa ci alquran la ñuy jëmale seenu weddi ak seenu mbañan ak seeni ŋaañ di wax ni du dara lu dul caaxaan yi fi léegi yi nga xam ne ñu jëkk ñoo ko fi bindoon rek teg ko fi waaye du dara wéru ci loolu alquran nett li ni wa qaala alladina kafaru in hada illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axaru ñu ne du dara lu dul aw duur la wax ne moo ko sos ñeneen ñëw jàppale ko ci rek li muy wax du dara faqad jaa'u zulman wa zuura yàlla ni indi nañu ak tooñ nañu te indi nañu ay neen wa qaalu asaatiru al-awwaliin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila ñu ne du dara lu léegi ña fi jiitu woon rek da koo bind guddi ko jot day dem ñu di ko ko dicté rek mu di ko bind ñëw di ko fi tar waaye li muy wax du dara maanaam woyefal googu àgg nañ ci ak alquran bokk na ci jànkonte bi ñu doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taral guñ taral ci sàkku ay mu'jizaat ne alquran waxee ne dañ ko ni wa qaalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al ardi yanbu'a duñ la gëm mukk te du dañoo balalal ci suuf si ak mbel buy génne ndox mu neex aw takuna laka jannatun min naxiilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilalaha tafjiran balañ laa mën a gëm dañoo gis nga am ay tool yoo xam ne yaa ko kere tooli tàndarma tooli raisin
nga def ca ay dex ca biir nga xam ne yaa koy balal ñu gis muy dox léegi boobaa kon li nga wax danañ gëm yàlla la yéen aw tusqita samaa kama za'amta alayna kisafan wala li ngay woote ne mën nga noo andil ay dog yi te mbugal yu jóge ci kaw asamaan si wàcceel asamaan si mu daal ci suñu kaw bu fekkee li ngay woote dëgg la aw ta'tiya billahi wal malaikati xabir balañ laa mën a gëm boo andi woon yàlla mi ngay wax andi malaayika yi ñu warlu la ñu jaakaarloo ñoom ñu di ko gis boobu waa danañ xam li ngay wax dëgg la waaye nag balañ laa mën a gëm dangay def benn ci aw yakuna laka baytum min zuxrufin wala boog nga am néegu or nga xam da ngay wut or ñu tabaxal la ci am néeg boo ne yàlla am yoon kon danañ xam li ngay wax dëgg la aw tarqa fi samaa wala ñu gis la nga yéeg ci kaw asamaan si te nag sax wala nu'mina li ruqiyyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu ne ko même boo yéegee ci kaw asamaan si ñu lay seen ni ngay dem sax lu tax ñu gëm ne yéeg nga te dang noo wàcceel ab téere boo xam da nga ko wàccee wala ci kaw indi ko ñu di ko jàng di ko gis waaye bu dul loolu dañuy jàpp ne da ngaa gëlëmal suñuy bés képp waaye yéeg gi sax dëgg yàlla ne ko xul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasula yàlla moo ko tontu ne ko neel subhaana rabbi ndax dara laa lu dul mbindeef ni yéen muñ yónni ñoom kon ñoom seen lii ñu bëgg a jàpp ku ko jàpp ci ab yonente doo gëm benn yonente ndax dafa mel dañoo bëgg am yàlla mu taxaw léegi ñu doon jàpp ni ci ab yonente te ab yonente du dara lu dul ak nit ku yàlla yónni yàlla li mu wax yonente bi nga xam ni moo dox digganteem ak nit ñi ci ak wuute mooy qul innama ana basharun mislukum nee leen nit laa ni yéen ana lu ma wuute yéen yuuxa ilayya dañ may wax yu ni annama ilahukum ilahun wahid dañ maa wax yu rek ni naa leen xamal ni seen borom kenn la lii daal laa wuute yéen nit laa ni yéen dañ maa wax yu ma war leen a wax ni seen borom kenn la lii bokk na ci lenn ci li yonente bi daan jànkonteel waaye lépp nag mu sax dëgër ànd ko muñ di woote jëm ci yàlla seen pas-pas yépp mu di ko manqué di leen wax leen pas-pas yu manqué ngeen yor mel lañ daan jàmm ay xeram yoo xam ne amul njariñ amul lor mu sukkandiku rek nag moom ci li ko yàlla wax ni leen in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum ma anzala allahu biha min sultan ni leen lii day lu dara lu dul ay tur yoo xam ne yéen a ko tudd yéen ak seen baay yéen a ko sos waaye yàlla andi lu ko wenn lay maanaam jaamu xeram daal amul benn dalil yéen a kere rek wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala allahu qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana mu ngi saa bu ñu leen waxee leen topp leen li yàlla wàccee ñu ne ñun de lan fekkoon suñuy baay di ko jaam moom la ñuy topp yàlla ne awlaw kaana abaa'uhum laa yaqiluuna shay'an wa laa yahtadun ndax seen i baay de xamuñu woon dara te gindikuwuñu woon buñ ko toppee rek ci réer lañ fi yàlla ne yonente bi am taxsibu anna aksarahum yasma'uuna wa yaqiluun in hum illa kal an'aam ne ko ndax da ngaa jot ni lu ëpp ci ñoom danañ dégg mbaa ñuy xellu ni leen duñ ñoo ki baaxee ma ñooy bal hum adallu ñoo leen yées sax bal hum adallu sabil ñoo yées sax baaxee léegi duñ jaaree ko ñoom foofu yi ci ay werante ak i mujaadala léegi ëpp nag ñu di ko xupp yonente bi yonente bi duñ continuer di ayibal seen yàlla yooyu di manquil seen xel yooyu mbooloo mu bokk ci kilifay Quraysh dañu ñëw ci baayam Abu Talib daal di ne ko nag yow Abu Talib na nga xam ne sa doom yi rakk jii de mi ngi saaga mi ngi ŋàññi suñu yàlla yii mi ngi ayibal suñu diine mi ngi manquil suñuy xel di wax ne suñuy bàyyi dañoo réer benn nga fekk ko ba lii muy wax dootu ko waxati wala nga bàyyi suñu diggante ak moom ñu def ci liñ nekk ndax yow yaa mën a ànd ci liñ nekk ci juyoo ak moom léegi àndoo moom ci liñ nekk benn nga fekk ko mu bàyyi li muy wax mbaa nga bàyyi suñu diggante moom ñu lijjanti ko danañ ko lijjanti bu boobaa danañ la musal ci moom Abu Talib wax leen wax ju sew wax ju nooy fexe ba tontu leen tontu loo xam ne duñ ca mer ñu dellu lu daal kàddu yi nooy yum leen tontu bañ dellu yonente bi continué ak wooteem dara du ko dëpp di feeñal dina yàlla di woote jëm ci loolu nag tax na waa Quraysh seen mer gën a tàkk nag ñu gën a mer ñu daal di dajalewaat beneen yoon ni Abu Talib yow day mag nga am nga teraanga juñ la joxit te it am na fuñ la teg ci wàllu wàccuwaay léegi nag wax nañ la nga tere sa doomi mbokk mii ci li muy def tere woo ko te nag wallahi nag mënatuñoo muñ ŋàññe gi ñuy ŋàññe suñuy baay ak di manqué suñu xel yi ak di ayibal suñu yàlla loolu mënatuñ ko léegi fokk nga dox suñu diggante ak moom wala duñ ci bañ dara nag xeex ak yow ak ñi nga àndal ba kenn ci ñaari kuréel yi alko benn nu alko mbaa nga alko waaye bañatuñ ci dara léegi foofu lañ mujj àgg ak Abu Jahl ci ak Abu Talib ci xuppeel nag bi ñu ko waxee loolu nag dañ ko wax université nañ ko daal di wëlbati ko def loolu nag gis na ci moom gis na lool ci Abu Talib
maanaam tàggoo gu muy tàggoog mbokkam yëpp ak noonu gu muy noonu ak ñoom daal dees na ci moom te it xelam it dalul mukk ci jébbule yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa mu di ko seetaan ñu ciy def lenn mu daal di yónnee ñu wari yonente bi ba mu ñëw mu ne ko yow sama doomi mbokk sa mbokk ci day ñëw nañu fi nee nañ nangam ak nangam ak nangam wax nañ daal mbooleem li leen naqari ci yow léegi nag damaa bëgg nga dimbale ma desalal ma fi sa jëmmi bopp ji desal fi sama bakkan bi maanaam dimbale ma musal sa bopp musal te mooy bàyyi li ngay wate bu ma teg lu ma attanu nee bi mu ko waxee loolu ba yonente bi jàpp ne daf ko nar a seetaan mbaa daf ko nar a jébbale ndax nee na ne néew na kàttan ci jàppale ko yonente bi daal di koy jox indi nag baatam siiw boobu mu waxoon boo xam ne dafay sax takk ilaa yawmil qiyaamati ana la ko yonente bi wax nee na ko yow sama baay giñ naa ci yàlla ne buñ faboon jant bi teg ko ci sama loxo ndijoor fab weer bi teg ko ci sama loxo càmmoñ ngay bëgg ma bàyyi mbir mii duma ko bàyyi te yàlla daf ma ko bàyyi loo mbaa ma alku mu jeex xam naa ci ak ngëm li muy def ci xolu doomu aadama bi ndax ngëm dëgg-dëgg bu duggee ci xolu nit dafay mel ni am yool mu bàyyi ko ci kaw dara du ko mën a baare yonent bi dal di jooy bu waxee lii nag dafa dal di jooy ñu jooyee daal di walbati ko Abu Talib woo ko ni ko demal waxal li nga bëgg giñ naa ci yàlla ne duma la seetaan duma la jébbale ba mukk duma la joxe ba mukk loolu jàllee fexe gi ñu doon fexe xiirtal yonante bi pour jënd ko léegi ndax xeex boobu ba fi mu toll nii yéefar yi ci ñaari xeex yooyu rek lañ nekk benn dañu lay xupp bu fekkee xupp gi tiitlawu la ñu ñëw jëm laa gar yéefar yi màkk yi foofu la ñu jaaroon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko xuppee xupp ga sottiwul léegi dañoo ñëw pour ger ko ndax li yonante bi woote kon dafa continuer nit ñi di ko wuyu mbooloo mi di dolli ko jamono bu ne bi Quraysh gisee mbooloo mi di dolli ko jamono bu ne ñu dajaloowaat ñoom kilifa Quraysh di fa waat ci seen biir ci danse bii nga xam ni ñu ngi leen di déglu si seen xel ak seen xalaat fam daje kon mooy dañ fa ay mbir gaaral ko Muhammad ba xam lan la bëgg daal ndax rek mu mën a bàyyi woote di muy woote ñu yónnee woolu ko moom yonante bi mu daal di ñëw wuy si ca saasa ngir dafa xeroon lool ci seenu gindi ko saa bu ñu yónnee woolu ko rek day jàpp ni xëy na li mu leen di woo dañu caa am ab gis-gis buñ ko nar wuyoo moo tax ca saasa day daal di wuyu si ba mu wuy see ñu ne ko yaa Muhammad nun de noo yónnee ci yow ngir waxtaan ak yow nun de giñ nañ ci yàlla ne mosuñoo gis kenn ci arab ku teg aw nitam lu mel ni lii nga teg sa nit ñi ñëw kenn ku teg aw nitam lu mel ni lii nga teg sa nit ñi mosuñu ko gis ci arab ndax yow ŋàññi nga suñuy baay ayibal nga suñu diine ŋàññi nga suñu yàlla yi deseel nga suñuy xel ne nga dañoo manqué ay xel tasaare nga mbooloo mi ba ñeegi jëm fi ñi jëm fee kenn ñaar nit ñi andituñu léegi mel ni mbir mu bon moo bàyyi te andi woo ko léegi lu bon lu ne rek xam nga ko xëpp na ko yow Muhammad léegi nag bu fekkee mbir mu bees mii nga fi andi danga koo andi ngir sàkku alal mën nañu laa dajaleel ci suñuy alal dajaleel la ko ba nga ëpp alal la lépp te bàyyi li ngay wate bu fekkee ni kilifteef képp nga bëgg mën nañ laa jëtal léegi def la kilifa léegi te nga bàyyi li ngay wate bu fekkee ak nguur nga bëgg mën nañ laa def buur bu fekkee ne nag dangaa yor ay rab yu lay dikkal ba tax nga fi wax lu mel nii léegi waxal ñu yóbbale ca fajkat ñu fajoo waaye benn ci ñett yi lii rek mën a nekk la loo ci bëgg nag boo ko waxee rek lu ci ne mën nañ ci ànd yonente bi ngi leen dara ci li ngeen di wax ñëpp ci man soxlawuma seen alal ba tax ma andil leen dimbale leen soxlawuma cër bu ngeen may jox ba tax ma andil leen dimbale leen soxlawuma ak nguur gu may nguuru ci seen kaw ba tax ma andil leen dimbale leen waaye yàlla moo ma yónni ma doon ndawam lu mu yónni ci yéen yàlla moo wàccee ab téere ci man digal ma doon kuy bégle ti xuppee li ma yàlla yónni woon ci ak yonent yi jotal naa leen ko laabiire naa leen bu fekkee nangu ngeen lii ma leen andil seenu cër la adduna ak alaxira bu fekkee lànk ngeen lii ma leen andil danaa muñ ci jàpp li ma yàlla digal ba ma yàlla atte sama diggante ak yéen tontu lii moom la yonent bi tontu waa Quraysh ci kàddu yooyu ñu ko andi léegi taxut ñu yem foofu duñ taxaw ñu dem ba mu jàng ñu ne ko léegi te ngaa kaay ñu def société mu ne ñu ne ko léegi kaay bu ñuy jaamoo ci suñuy xeram nga ñëw bokk ko ñun yow itam kon booy wootee ci seen jaamu yàlla ñu ñëw bokk si yow ba tey loolu mooy point bi mujjee indi waxtaani ko moom ba xam dina ànd ak ñoom te bu ñuy jaamoo ci xeram yi nga ñëw si jooti xeram yi te yow booy jaamoo sa yàlla ñu ñëw ànd si ko yow léegi boo defee ñu mën a jaamoo ci suñu biir moom la alquran wàccee aaya ni qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'budu duma jaamu mukk li ngeen di jaam ba aaya ba jeex wala antuma aabiduuna ma a'budu
yéen itam lii may jaamu du ngeen ko jaamu ji ba mukk wala ana aabidun ma abattum lii ngeen doon jaamu duma ko jaamu ji ba mukk wala antum aabidun ma abud du caagee ni yéen itam ngeen di dem ba mu jàng ngeen mos a jaamu li may jaamu lakum diinukum waliya diin yéen ak seen diine maak sama diine loolu leen yàlla wàcc wax leen ko ginnaaw bi yàlla wàccee beneen aaya ci yonente bi ni ko qul afa gayra allahi taamuruni a'budu ayyuhal jaahiluun ndax da ngeen may digal may jaamu ku dul yàlla yéen jaahil yi kon loolu mooy tontul yàlla ak waa Xuraysh ci loolu ñu leen wax yonente bi ci bëgg mu wàcc fekk si leen ci jaamu xiram gi ñu wàcc fekk ko ci jaamu yàlla loolu mooy tontu yàlla ak ñoom ñu jaar ci beneen yoon ni ko léegi li nga xam ne mooy li ñuy naqari ci li ngay wax ci xiram yi ci alxuraan kon léegi da nga koy dindi da ngay dindi li ci naqari xiram yi li ñu ci naqari boo ko dindi rek des ñu bàyyi la fi léegi booy fee ñu mën a xaar ci noonu ndax tëkku yu tar yi nga ñuy tëkku naan sawar ngeen dem ak nangam loolu daal des na ci ñun kat loolu ba tey boo mënoon dindi yooyu léegi ba tey danañ mën a maslaha ak yow yàlla wàccee aaye ni ko qul maa yakuunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi nee leen mënuma koo soppi mukk ci sama jëmmi bopp in attabi'u illaa maa yuuhaa ilayya topp ma lu dul li ma yàlla wax amu ci lenn lu mu mën a soppi mbaa mën ko changé dina wala doy kon loolu mooy al faslu athani ci li doxoon diggante yéefar yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam al faslu thalis mooy bundu xataal gi ñu daan bundu xataal yonent bi ak di ko bundu xataal jullit yi ko gëm ba tax mu digal leen ñu dem Éthiopie kon isa un nabi lor gi yéefar yi daan lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yéefar yi bi ñu gisee ni jullit yi jamono ba dañuy dolli ko dañoo tàmbali nag di doxale lu ñaaw seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fab kàccoor yi di leen xiirtal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu di ko doyadal di doyadal ñi ko gëm ba lor ju bari fekk na leen ca moom yonent bi ñi ko gëm yonent bi daan wax ni lor nañu ma ci yàlla lor jooj ma seesu ko lor nit ragalloo nañu ma ci yàlla ragalloo boog ma seesu ko ragalloo nit daanaa am fanweeri bés ak fanweeri guddi maag Bilaal duñ am dara lu borom mu res ci dugal ci biiram dara lu ñu lekk daanañu am fanweeri bés yoo xam ne maag Bilaal duñu am lu dara lu borom mu res ci dugal ci biiram ndare loo xam ne dañuy am ko su néew daal poqtaanu Bilaal mën na koo muur tuuti lañ daan am di ko mos bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajeel ci ay lor Abu Jahlin ci kilifeel Xuraysh bi la bokk mas naa jël aw daj bu rëy bëgg nag ni naa xaar bu sujjóotatee ci wetu masjidul haram rek ma ñëw sànni ko mu deggane bu koy fay ay cool di leen bi mu demee ba sujjóot Abu Jahlin jël doj woowu itti woo ko koo dóor waaye yàlla fab tiitaange ak ragal tàmbal ko ci xolub Abu Jahlin mu dellu di lox di kat-kati mel aw meloom soppiku lool ba ko gis xam ne soppiku waaye loolu kaaraange yàlla jum aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na beneen yoon boo xam ne Abu Jahlin dafa jël am seburit indi ko fekk fi yonente bi su jot di julli mu sànni ko ci kaw ba mu ko tuuree am na sax ay jullit yu fi teewoon waaye kenn nit ñoom ñi ma wuti jóg feeñal ak ànd ak Muhammad ngir néew guñ néewoon doole ak kattan gu yàlla kattanaloon yéefar yi ci jamono yi bu yonente bi sëgg fa mënta siggi sëgg fa sëgg bu yàgg ba doomam Fatima moom mujj ñëw dañu sëblet moom yi seetal ko moom set mu door a mën a siggi am na beneen yoon Abu Jahlin romb yonente bi ca safa lu ñaaw lu mu xam wax ko loolu ko ŋàññi ko lu mu wax ko ayibal diini ji nga xamante ne ci la yonente bi sam nekk lu mu xam ci lu ñaaw rek mu sànni ko am na benn bés yonente bi ñëw këram suuf su bare bare nekk ci bopp bi ngir dofi Xuraysh ñëw ko doon tibb suuf di ko xëpp ba kenn ci ay doom yu jigéen moo jóg di ko fombal suuf soosi di ko raxasal di jooy waaye yonente bi di ko wax ne ko yow sama doom bul jooy ndax yàlla de dana aar sa baay demul ngay jooy ndax yàlla dana aar sa baay bokk na ci lor yi ñu ko daan lool Uqba ibnu Abi Muayt bokk na ci ñi ko gënoon daan lor moom Uqba ibnu Abi Muayt ndax yonente bi mas nay julli ci kaaba bi Uqba moomu daal di ñëw daal di fab mbubbam takk ko ci loosu yonente bi sallam xerandi gu tar mu metti lool Abubakar ñëw jàpp ci mbaggum Uqba daal di koy puus bu wax ko ni ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bil bayyinati min rabbikum ndax da ngeen di rey nit kooku waxu leen lu dul yàlla mooy sama borom te andil na leen nit ay seere yu leer yu jóge ci yàlla ndax da ngeen di rey nit koo xam ne sequ leen dara lu dul moom sequ leen ak moom dara lu dul lii bokk na ci ñu ko gënoon di lool Abu Lahab ak soxnaam sañuy wax Ummu Jamil daan fab ay dëj ay taxas
di ko teg ci yoon wi yonent bi jaar di tamit sa Kaaba ngir bëgg buy dox guddi ci lëndëm gi noonu tax si dab loolu Ummu Jamil la kon loolu lépp lor nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan lor jullit yi ànd ak moom Bilal ibnu Rabah benn waay bu ñuy wax Umayya ibnu Xalaf moo ko yëlifa waaye lu ne teg na ko Umayya da ko daan génne ci digg naaju tàng yóbbu ko ba ci xuru Makka mu summi mbubi ba mu set mu jaaxaanal ko ba mu ko jaaxaanale ci kaw daj wu tàng fab daj wu diis teg ko ci kaw dënn di ko wax ni ko du ma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad du ma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad dikk fekk si ñu ci jaamu Laata ak Uzza waaye Bilaal la mu daan wax mooy ahadun ahad mooy yàlla day kenn la loolu daan jublu ahadun ahad ba benn bis Abubakar romb ko daal ni ko yow Umayya ndax doo ragal yàlla ci miskin bii nga di ko mbugal nag ba kan ne na mu ni ko bu la naqaree soowee ko ci li mu nekk bi mu ko waxee loolu Abubakar ñëw jënd ko ne ko ñaata mu ne ko dërëm sax boo ko joxoon ma jaay la Abubakar ne ko téeméer sax boo ma ko laajee ma jox kee mi ngi koy gàcceel ngir ak ñëwam dale waaye kii mi ngi koy yëkkati ngir bokk di bokk ci islam jëlal dërëm sax boo ma ko joxoon boo ma ko ci fayoon ma jox la ko mu ne ko indi wallaahi téeméer sax boo ma ko ci laajee ma jox la ko ngir xam tedd nga jëm tedd ngir bokk di mu bokk ci diine islam kon Abubakar moo mujj jënd Bilaal moomu sowe ko ci xettali ko ci coono yooyu ñu ko daan teg moo tax alquran wàcce aaya ci Abubakar ak Umayya moom yi wax ni fa andartukum naaran talazza la yaslaha illa al ashqa alladi kaddaba wa tawalla te kooku Umayya ibnu Xalaf la ci jublu aaya bi ci topp ne wa sayujannabuha al atqa alladi yuuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda te kooku Abubakar la ci jublu bokk na ci ñi mbugal ci sababu seen ngëm guñ gëm Ammar ibnu Yaasir ak baayam ak ndeyam Banu Maxsum dañ leen daan génne ci waxtu tisbaar waxtu bu tàng jër di leen tëral ci beeñ bu tàng jër di leen mbugal yonente bi di leen romb foofu ñu leen di mbugale di leen wax sabran ala Yaasir fa maw'idukumul janna mun leen rek yéen waa Yaasir ndax seenu dal bi mooy aljanna ba ci ndeyam moom dañ ko mujj ray ci mbugal yooyu ñu ko daan mbugal mooy ki njëkk a dee ci diini islam moom day Ammar ibnu Yaasir moom bokk na ci ñi daan lor di leen sonal di leen bondu xataan ci sababu gëm guñ gëm Xabaab ibnul Arat Xabaab ibnul Arat dafa amoon ab sang bu jigéen boo xam ne lu ne teg na ko ci xeeti coono ak i mbugal ndax dinaan fab ak weñ tàngal ko ba mu tàng jër mu di ko teg ci kaw gannaaw ak Ammar gannaaw ak Xabaab ibnul Arat moom ngir bëgg mu wet rek waaye loolu du ko dolli lu ak ngëm Xabaab benn bis mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat li muy dajeel ci xeeti mbugal bëgg mu ñaanal ko yàlla yonent bi ni ko ña leen jiitu woon de am na ci ñun daanañu fab ak weñ daanañu fab ay siso seen diggante di ko jaarale ci seen diggante seeni yàpp ak seen yax di ko xar waaye loolu dawul dox seen diggante ak dina ci gëm wan leen ni leen lu ngeen jànkoonteel ci ay tartar rek na ngeen xam ne ñi leen jëkkoon a gën dina yàlla jànkoonte woon nañu ak tartar yu mel noonu mbaa yu ko gën a tar sax nee na leen day mbir mii nag ni leen ñi leen jëtoon am na ci ñoo xam ne ab si daanañ ko fa teg ko ci kaw bopp kenn ci ñoom ni ko weddil mu lànk ñu di ko riis ba xar ko ñaari gaal te du tax ñu dëpp mukk bàyyi dina jëñ nekkoon ne leen nag yàlla lii ngeen nekk dana ko mottali ba nit dana doxee ca Sanaa ba Xadra Mawt du fa gis dara lu muy ragal lu dul yàlla dara du doxati ci diggante ne leen na ngeen xam ne lii yàlla dana ko matal ba nit dana jóge Sanaa dem Xadra Mawt waaye dara lu muy ragal lu dul yàlla du am ci diggante ñu bari ci jullit yi jëkkoon a gëm ñi dóor nañ leen ba ñu bëgg a dee ñii ñu xiif loo leen ñii ñu mar loo leen am na ci ñu dóor ba toog sax dawuñ ko mën ngir lor ju tar dem ba duñ mën a toog sax waaye loolu lépp yàlla di wàccee aaya alquran ci yonente bi di leen ko jàngal di jàng aaya yooyu ngir ñu di ci mën a defaloo li leen di dal ci ay coono yàlla nee na ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ndax nit ñi jàpp nañu rek ne dañuy leen di bàyyi ñu ni gëm nañu te kenn di leen fitnaal wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaasibin yàlla ni ko fitnaaloo nañ ña leen jëkk ba xam ña dëggal la ñuy woote ak ña doon fen kon fitna ci ab jullit tekkiwul dara lu dul examen la bu yàlla examiner ci seet ba xam li muy woote dëggale ci moom wala du dëgg nee na leen am xasibtum an tadxulul janna
walamma yaatikum mathalu alladina xalaw min qablikum ndax jot ngeen da ngeen tàbbi aljanna te lu mel ni la jotoon ñi leen jiitoon bu njëkk du leen jot ñooñu day masathumul basa wa darraau wa zulzilu xata yaqula arrasulu walladina amanu maahu mata nasrullah dana ay tartar ak i lor ak i rëng-rëng dal na leen ba yonente ba ak ña ko gëmoon dañoo mujj moo kañ la ndimbalul yàlla di agsi daal ni waaye ala inna nasrallahi qarib kon nit ku woote yoon yàlla rek da nga àgg ci ni mata nasrullah